lu tax ñun la tuub mooy jur muñ mu la ndax jaam bi saa bu dogoo ci tuub nag muy dellu ci yàlla bu wóor ci caaxaanut fas yéene dellu ci li taxoon suñu borom bind ko muy jaamu ko te këfa ci réew ci day am mbooloom ay noon mu taxaw ci kanamam ngir gàllankoor ko bu ko gàllankooree faaw mu jëm a jihaat ak ñoom jihaat tekkiwu dara lu weesu défendre ki lay yàqal ak li lay yàqal pour mu bañ la yàqal te nit bu muñut du mën a jihaat ndax jihaat mujaahada ñi ngi ko jëlee ci baatu al jahd li muy tekki mooy al mashaqa mooy ab coono mooy sànja ab sànja sax ñu ngi firi ci wolof noonu yooyu nga xamante ne nit ki saa bu jógee jëm borom ñooy jóg pour ngir gàllankoor ko mbay jàll ñooy ñan ñeenti noonu la bakkan sa bakkanu bopp mooy noon bi taqoo ak yow ak noon bi dëkk ak yow te mooy adduna ak noon bi nga xam ne da ngeen a bokk société bi yaa ngi moom te mooy nit ñi mbinde fi ak noon bi nga xam ne moom moo leen gën a tar muy seytaane muy seytaan ñeenti noonu yi saa bu nit ki jógee jëm ci boroomam këfur réewut fas yéene tuutu gu sell ñeenti noonu yi di ñu gàtt ko fokk mu jihaat ak ñoom doo jàll bu jihaatul du jàll te jihaat dafa laaj muñ kon jëm maqaamum taw bu saa bu wéree rek mu indi muñ kon murid bi nga xam day jihaat ak noonu yi faaw mu wogasu faaw mu farlu amuk dogu amuk yeewute gu mat sëkk ci li muy amee ci lii muy def amuk yeewute ak yëg-yëg ci li ko war jihaat ji mu wax nag jihaat ji muy jihaat ak ñeenti noonu yi nag moo gën a tar moo ëpp it sax nag moo gën a rëy sax nag jihaat ci jaasi ndax jihaat ci jaasi moom ki koy def benn mu rey mbaa ñu rey ko te bu reyee noppalu buñ ko reyee mu noppalu benn mu noppalu adduna alaxira mbaa mu noppalu ëllëg ni suñu borom wax rek qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayni ndax yéen a ngi xaar ci noonu lu dul benn ci ñaari way rafet yi te mooy ñu gañe leen mbaa ñu am dee mbaa ñu am shahada te mooy dee ci xare lu ci nit xewal yonent bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla warloon na kiy jihaat ci aw yoonam te bi muy génn dara génnewu ko lu weesu jihaat rek ci yoonu yàlla ak dëggal wax yàlla suñu borom warloon na ko dina ko tabal aljanna mbaa mu delloosi ko ci këram ga mu jógewoon ànd ak la mu am ci pay akum màng akum koom waaye sëriñ bi si wax ne waaye nag li nga xam ne mooy dig bi suñu borom diggee kenn du ko am ku dul ku gañe woon ca noonu yee xeex ak ñeenti noonu yee ba gañe leen ba noppi yaay doog a mën a am dig bi mu la dig ci jihaat ci jaasi fokk nga xeex ak ñeenti noonu yee ba gañe sa bakkan ba dootoo ko gisati ci dara tënk ko jébbal ko borom teg ko ci kaw yoon wu jub bi muy jaamu yàlla fokk nga tënk sa bakkan doog a mën a dem sax def den bu dee seytaane fokk nga xeex ak moom déclaré ko guerre ba bépp buntu mu waroon mën a jaar ñëw nga sakk ko mbindee fii nan ngay jihaate ak ñoom mooy jëflante ak ñoom ci li sharia digle waaye nag doo ànd ak ñoom sa bakkan doo ànd ak ñoom seen bakkan ñoom te it doo leen yaakaar ci njariñ doo ragal it seen lor ñu di la tagg ak ñu di la ŋàññi it ngay mujj ngay yemale ndax yàlla ngay xool ci ñoom ku rafetal ci ñoom daal nga rafet njort ci moom ngir suñu borom lim dig way rafetali waaye kay def lu ñaaw it nag doo ñaaw njort ci moom ngir ñàkk xam fa mbir yi mujj te doo fekk lu yaatu it nga koy xatal ndax suñu borom ko dafa wax ci alxuraan laa taqnatu min rahmatillah kon yërmande yàlla lu yaatu la bu ko xatal kon nit ki bu rafetalee nga rafet njort ci moom bu ñaawalee nag bul ñaaw njort ci moom ndax xamoo fu mbir yi mujj te bu fekk lu yàlla yaata nga di ko xatal ni nga ànd ak ñoom ak jaxate ñoom daal mooy lépp loo mën a soppi ci lu tegul ci yoon nga soppi ko mooy yi ñuy tere lépp loo ci mën a soppi nga soppi ko loo mën a soppi ci wëlbati leen dig ñu teg leen ci yoon wu jubu it nga def ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee ci benn hadis ni ku ci gis ci yéen lu baaxut man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam kon da nga koy def da ngay ànd ak ñoom ni la ko yoon digale bu fekk yaa ngi li digal lu baax di tere lu bon ci ni ko sharia diglee kon da nga bokk ci jullit yi yonent bi wax ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi ndax doo fa nekk di leen jëw doo ci defit lu la yoon digalut kon mucc nañ ci sa làmmiñ mucc sa loxo waaye yow tam da nga mucc ba tey kon boo ko defee
da nga mucc ci tooñaanga yi ñuy tooñ suñu borom dana la si kaccat ndax li nga war da dem ko muy digle nga tere nga buñ lànkee ne wàcc nga waaye nit ki bu fekkee nit ñaa ngi def lu bon mu ngi ci yàlla bu yàlla andee mbugalam ñëpp la généralise léegi nag boo defee li ñu la digal ci ñoom wàcc nga yaa ñoom ñi ci des ndax yàlla kat da laa digle loo tere loolu waaye nag yónniwu la ci ñoom te it nag dénku la leen pour nga di leen contrôler am na ci lu contrôle boo xam suñu borom moo ko warlu lal bopp ndax inna allaha kaana aleykum raqiban la adduna nu ñuy jëflante moom da nga koy sori moom itam mooy da ngay sori adduna te mooy sori lu ko sab xol teg ko ci sa kanam ndax mooy war waay yu ngay war nag ngir jëm àllaaxira kon cër bi la ci yàlla jox doo ko fàtte mooy wala tansa nasiibaka mina dunya ndax moom ngay waree moom mooy war waay yu ngay war bu dee oto la bu dee avion la bu dee saret la bu dee fas wu ñuy war la waaye daal mooy li ngay dugg daal pour dem àllaaxira moom adduna ci la ñuy jaar taxawaay boobu nag li la ko mën a may mooy diine ju wér ju lay jàjj joo xam di dox sa digganteeg def yi yàlla tere di la puusit ci jëf ndigal yàlla yi